mais boy ton dressing il est bien fait ah. oui nickel billaay man dugg naa ci essayer jël sama temps ah. mais gis nga celio bi ma jël tey xam nga bleu bi moo ko dóoree ak sama chemise bu weex boobu noonu mais yaa ngi fàttaliku tubéy weston bu bleu boobu nga ma abaloon. waaw bien sûr mais boobu andee ko booy. non dinaa ko yóbbu si pressing après moo indil ko mais xam nga su ma ko dóoree ak booy lii ay blue box la. waaw xoolal bleu bi barki bleu su ma ko dóoree ak tubéy weston bi nii barki bleu taay bleu moo xew tey kay bébé dina kontaan moom. mais nag booy daal yi kenn ko sol di dox aussi ah yow dama fenn. bu woo dama fenn. non je sors pas tey génn ma. dama fenn non maa ngi fi. ok amoon na si caabi oto rek. yow weston kenn ko sol di dox ah. waaw mais caabi baa ngi noonu ci kaw coiffeuse bi dafa dir sa mënin rek. waaw mais booy xaalis bi nag. non n'est-ce pas yaa ngi sa kóol. ah maa ngi sa kóol. dinaa la ko yëpp. waaw allo boy foo ne. waaw mais mën nga jaar léegi de dama la soxla urgent. lu xew mbaa jaamu. du loo xam ne mënu ma la ko expliquer téléphone tu vois. jaaral ak maa ngi lay xaar. waaw d'accord maa ngi ñëw non maa ngi ñëw léegi nii. waaw léegi. ok. allo bébé. song ba tey maa ngi lay xaar fan nga nekk. est-ce que mën nga ma fekk Sacré-Cœur 3 si booru boulangerie jaune bi kër Jama voilà mooy fi ñu àndoon keroog la dernière fois. foofu lañ demoon la dernière fois non. voilà en fait daf ma woo léegi ne ma il faut que ma ñëw këram urgent daf ma soxla et man ça m'inquiète un peu donc il faut que ma dem foofu. waaw d'accord maa ngi la fay fekk léegi alors. léegi nañu tase foofu comme ça après ñu ànd. ok. dëgg. yaay sama doom nday man yow rek laa mën a diis sama soxla. te toll naa situation yow laa ko mën a expliquer. non yow sama gaañ nga non boy amul problème yow xam nga ne maa yow ñëw far. yoo xam nu ma la ko expliquer mais comme que yow sama gaañ nga sama wëllëre nga xam nga te foo pikiroo mën naan fay doom. maa ak yow bokk nañ lépp wax dëgg yàlla. moo tax sama woolu woon la nii xam nga parce que instant yii nii fu ma toll nii gaañ booy sonn na dëgg. chaque jour moo la del génn fii nga dem sali noppalu affaire yooyu mais yow doo ma déglu quoi. dama sonn trop nag sérieusement du loo xam dañ koy wax ci digg mbedd mi yow laa ko mën a tegal yaay sama gaañ bokk nañ lu ne. loolu du problème yow wax ma rek yow loo bëgg instant amul problème. sa boy bi rek laa bëggoon si c'est possible nga abal ma ko. su dee tu peux me prêter ta copine ma ànd ak moom. mais 2 jours rek. mais prêter mooy lan prêter. bëggoon nga abal ma sa gel bi xam nga ma ànd ak moom comprendre nga. xanaa da nga am séminaire wala affaire yooyu nga bëgg ànd ak moom. aw ma séminaire aw ma dara bëgg a nekk ak moom benn weekend xam nga. nekk ak Eva sama Eva. ah. mais booy yow da nga dof wala yow la ma yow booy xolal bu booy bul ma yab de. mu naan may awal ma Eva ma ànd ak. nekkatoo sama gars mais man aw ma gel booy dama sonn. booy xolal bu ma. non mais dafa ndànk. yaa mooy booy yaa mooy dafa ndànk man. nga naan may abal ma si yow xam nga li ngay wax ni. booy abal naa la lu ne. que ça soit la dernière fois nga may wax ay ànd ak Eva de. kon léegi man maa lay abal te yow doo ma abal man maa lay jëriñ te yow doo ma jëriñ. da nga am problème wala yow la moo la jot yow. waaw mais nag doom day dafa ndànk xanaa du ma sa doom day. non man nga naa may abal. waaw mais yow bokk nañ lu ne. yow caleçon lépp. en fait lii du sama caabi oto sax. waaw caabi oto la. non mais Sali laa waroon dem weekend rek ah moo tax ma expliqué la loolu. waaw wala Eva nga ànd ak moom Sali. waaw loolu ma la bëggoon moom. salaamaaleykum. waa du ngeen ma fay. maaleykum salaam. booy gëmal yàlla waay yow. mu ne dégguma. lan moo xew. Yup, vivez positif.